asalaamaaleykum mbokk yi nuyu ne leen ziare leen di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne si na rek yéen a ngi ni wéy di ñu siifu rek si suñu chaîne bii di seen Amzo TV officiel technologie en wolof ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax seen bi di jëm ak yéen lépp lu jëm si wàllu xarala yi technologie ak quelques astuces xamante ne si na rek xam nañ ko ñu koy ñëw di partagante ak yéen ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di wax ne rek mais di ñu seetaan wala ngay doog tamit suñu vidéo ñu ngi lay invité rek nga abonné suñu chaîne te nga bës cloche de notification bi te ndax ngay man di recevoir suñu yeneen i vidéo ngeen wéy di partager vidéo yi ndax dina mën a amal ñeneen njëriñ tamit te nag dañu ñëwaat yow si beneen nouvelle astuce rek ne naka ngay def ba réinitialisation sa téléphone maanaam nga defaat ko mode usine par exemple sa téléphone yow mi xamante ne si ne yaa bëgg a changer téléphone nga yor sa téléphone nga bëgg a joxe sa téléphone te bëggoo sa benn donnée dem si sa bëggoo sa benn compte tamit des si téléphone boobu rek ngay def ba man ka réinitialisation bi nga def ko ba xamante ne si ne téléphone bi day nekkaat mode usine comme ça nañ koy doog a defaree noonu la téléphone bi di mel yaa mi xamante ne si ne tamit yaay weccoo téléphone ñu jox la beneen téléphone tamit te bëggoo utiliser ki nga xamante ne si ne données yi si nekkoon bëggoo ko utiliser nan na koy def tamit ba def ko méthode boobu ba mën kaa def mode usine ba xamante ne si ne comme téléphone bi doog a bees noonu mi mel nga koy dugg di installé def say contact yëpp ba téléphone bi mën a tàkk normal noonu lay ñëw wala nag nga koy def yow mi xamante ne si ne yaay changé téléphone wala nga am beneen téléphone nga bëgg kaa def bëggoo données yi jàmbur tamit di des téléphone wala yow bëggoo say données di des téléphone bi xamante ne si ne yow yaa ngi koy joxe na li ñëw wala nag ngay flasher téléphone bi ba benn application du si nekkati en plus benn sa donnée du si nekk sa benn compte du si nekkati loolu lay ñëwal leen ko si téléphone bii nii naka nga koy def ba réinitialiser ko def ko ba benn compte doo si nekk nga flasher téléphone bi ba mu set wecc pour loolu nag dañuy ñëw dem paramétrage voilà suñ paramétrage moo nekk nii boo xoolee nag suñ accueillir paramétrage moo nekk nii mais accueillir paramétrage bi yaakaar naa ñi yor Tecno daan xàmmee bi suñ accueillir paramétrage su Tecno daan ko ñëw rek wax na leen que nag nga koy def si Samsung mais ñoo yem rek boo ko xasee ba gis fenn rek di nga ko mën a def si sa téléphone incha allah quoi bu fekkante da nga yor beneen téléphone xamoo fi ni génnee réinitialisation bi xamoo fu ñu koy génne su barre de recherche bi nii boo tàppee loolu rek incha allah dina la wan réinitialisation bi ni nga koy defee quoi dina la ko génneel boo nga jaare fa dem def ko mais comme kay da nga yor Tecno wala yéen ñi xamante ne si ne yor ngeen accueillir paramétrage bu mel ni boo si duggee nii da ngay défaler nii en descente nii si suuf bu nu véhiculer nii ba si en descente si suuf dina la indil fii si suuf système bu ñu indilee système nag automatiquement dañuy défaler nii sax ba indil ni fii mu indil ni fii réinitialisation de la option fii ngay cliquer bu ñu cliquer fii nag dina la indil fii option yu bëree bëri dinañu ko indil fii réinitialisation de wifi mobile et bluetooth fii boo xoolee moo nekk nii si kaw maanaam boo ko defoon bii nii si kaw rek boo si cliquer woon maanaam boo xoolee tous les paramétrages bi xamante ne si ne da nga ko defoon lu jëm si wàllu données mobile bi wala lu xamante ne si ne en plus si bluetooth bi la woon ak yëpp yu demee noonu yooyu yëpp day daal di désactivé dootul amati benn paramétrage si foofu. voilà deuxième bi tamit moo nekk nii réinitialisation des préférences mooy moo nekk nii boo si cliquer woon tamit maanaam yooyu yëpp daf koy désactiver benn dootu si du amati benn paramétrage comme ni ñu koy booy doog a jënd téléphone bi noonu lay mel quoi léegi nag même tamit option bii tamit réinitialisation de la paramétrage bii tamit moo nekk nii balance moo nekk nii bii tamit boo si cliquer woon bépp paramétrage bu xamante ne si ne amoon na si téléphone bi day daal di supprimer bu données yeeg yëpp day daal di supprimer bépp téléphone bi xamante ne si ne am na yoo si defoon ay paramétrage nga activé ko yooyu yëpp day daal si désactivé wu comme ba ngay doog a jënd téléphone bi ni mu mel noonu lay melaatoon mais bi si ëpp solo nag te xamante ne si ne mu ñëw moom lan leen bëgg expliquer mooy nekk nii si suuf bii nag mu indi la fi avancer tous les données réinitialisation en usine maanaam da ngay daal di flasher téléphone bi mooy bii nii si suuf moom la lay wax ni da ngay daal di flasher téléphone bi ba xamante ne si ne téléphone bi comme ban koy doog a jënd nga yor carton bi nii nga dajji téléphone bi boo ko taalee automatiquement daf lay laaj ay quelques paramétrages nga def say contact yooyu comme noonu la lay melaat quoi bu fekkente ne yow yaa ñëw jaare fii nga def ko
par exemple buñ si cliquer nii fi andil na fi ay détails wala na cette action effacer tous les données boo xoolee les de la mémoire de stockage interne maanaam lépp lu xamante ne si ne mi ngi woon si stockage bi interne bi day daal di dañ votre téléphone bi compris yëpp yooyu yëpp tamit day daal di supprimer wu. En plus yi mooy votre téléphone compris si xamante ne si yooyu am na yu si mën a des votre compte Google bi tamit bépp xamante ne si ne da nga see bàyyi woon compte wala Google wala tamit en général boo koy def nag yow xamante ne si ne yaa bëgg a sauvegarder say données nga xool feneen foo ko sauvegarder ba pare bara ngay yóbbu téléphone bi mode SIM pour boo pare doo am problème mu installé waat téléphone bi man ndax mi ngi la indil fii la données à paramétrage de système yooyu yëpp day daal di désactiver et des applications tamit day daal di supprimer application yi bépp application bi si nekkoon day daal di deñ il faut nga installer téléphone bi pare yooyu doog a ñëw mais les applications téléchargées tamit yooyu yëpp day daal di deñ les musiques comme ça son yi ngi si defoon ak yooyu yëpp audio yi tamit yooyu yëpp day daal di désactiver les photos yi tamit en plus moom it day supprimer wu les autres données utilisées maanaam yëpp données yi nga xamante ne si tamit yaa ngi doon utiliser lu si mel ne say compte Instagram compte TikTok Facebook yooyu yëpp bu fekkente ne des la yooyu tamit day daal di supprimer wu moo tax bala nga koy dindi rek na nga xam ñooñu ñëpp nga xool foo sauvegarder seen compte yi ba mën kaa jàpp après doo amaat problème installé waat ko lii daal mooy mode SIM boo ko defee rek boo ko lii rek pare bu fekkente intéressé nga ñëw fii boo ko supprimer gis nga mi ngi wan fii sax suñ compte WhatsApp beeg Facebook beeg TikTok beeg yooyu yëpp am na moo tax mun na la fee autre am na yoo xamante ne si ne fii ñu fii mais yooyu yëpp da koy daal di supprimer moo tax mu indi la fii si suuf effacer tous les données maanaam bépp données bu xamante ne si ne rek dafa nekkoon si biir téléphone bi da koy daal di supprimer bu ko defee téléphone bi daal di nekkaat mode usine quoi comme nañ koy doog a jëndee noonu mu melal noonu lay melal ñun nag da leen doon ñëw wala exemple rek mais yow mi xamante ne si yaa ngi bëgg sa téléphone boo ñëwee da ngay continuer fii rek nga cliquer foofu boole fii nii bu ko defee automatiquement téléphone bi day daal di redémarrer wu quelques minutes après mu daal di defaat flashé wu daal di nekkaat mode usine quoi. voilà j'espère que ne gars yi astuce bi leer na di wax ne loolu la leen andiloon seen biir canal Omzo TV officiel technicien en wolof ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di wax na rek yow mii di ñu seetaan wala sax ngay doog a tombé seen vidéo ñu ngi lay invité nga abonné bi yomb na doo si fay dara da ngay partagé tang ni wax say commentaires yi ndax li nga gën a xalaat si scène bi ak say question ñu ngi koy xaar bu baax a baax si commentaires yi di la jaajëfal bu baax a baax di wax na rek comme niñ ko daan waxee tous rek bi dee gan nga suñ scène bi nga jàppale si nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax ngay mën di recevoir suñu yeneen i vidéo xanaa rek di la dig daje à la prochaine vidéo incha allah.